ñu leen di gën a boole. day tax li ñuy naan violence. vraiment du ko gis violence boobu rek ça veut dire que mën nañ ko développer ci sport. donc gis nga moo jaay nii sax nii. Pikine ak Yoff te ku ko xam ni wàllu làmb mu dër bi la ma fa nekk. bind na fee. mais c'est dafa nekk signal rek moo ne ne supporters yi xeex xam ndeysaan Yoff loo wax moo jëm. waaw kontaan rek ci arbitre Malick waaw mention spéciale jàmbaar la wax dëgg yàlla ndeysaan yàlla suñu borom defal nga jàmm rek amiin yaa rabbi sa xol neexul mais waxal ci coach mu yem fi yàlla na fi yem aw ma lu ma jël mais dafa am lu ma neex dafa am benn waa ji mag non xaaral dafa am benn reporter bu mag bu ñëw ñu ne reporter dañoo gagné Pikine mu ne xanaa foog football Pa Abdou man aw ma non mujjee ñëw muy entraîneur yi ñu obligé boole leen parce que dañ ne pour ñu fédérer rek moo tax muy 18 équipes 18 équipes bu ñu paree 9 vainqueurs la ñuy am ci 9 vainqueurs yi day am benn match bu ñuy génnee muy préliminaire donc ñaar yi ñuy génnee ñooy doon préliminaire dina fekk mu des 7 équipes ki gagné ci match boobu mooy fekk si 7 équipes yi mu nekk quart de finale directement donc pour ñu déggoo ci balaa ñuy tiiri donc dañuy génnee ñaar yi vainqueur yëpp a ngi fi mais comme match bi xamaguñ kiy gagné dañuy biñ vainqueur match promoteur Guédiawaye fooy boobu lañ dugal donc dañuy tirer tout de suite ñaar yi njëkk a génn ñooy football préliminaire comme ça yi des ki gagné ak kooku voilà donc Paf le président vraiment ñu koy remercier tamit jàpp nañ ci bu baax a baax yëkkati nañ xaalis bu bëri dugal ko ci tournoi bi franchement ñu ngi leen di remercier seen projet ñoo ko xam yal na leen ci yàlla jàppale bu baax a baax parce que ñoom à chaque fois bu ñu leen wooye mënoon nañ ay mag lañ ñu seetaan mais à chaque fois bu ñuy def yu mel ni dañuy sawar bokk ci ñu ngi leen di remercier bu baax a baax yéen a xam li ngeen bëgg ci lamb ak seen projet yëpp yal na leen ko yàlla defal jërë ngeen jëf donc jox ko waaw di leen gërëm di leen sant di rek surtout ci benn mot bu mu wax fédéré alors fédéré cela veut dire rassembler et un rassemblé a été toujours une personne modèle loolu lañ soxla ci réew li mu def nii am na lu mu war a def leen bi am naa lu mu war a def am ngeen loo leen war a def ñii football jéey ngi nii ci biir fàllu Modou Baye Fall ñëpp a ngi fii ku nekk am nga loo war a def mais esprit bi nga xam ni am na ko muy un esprit positif c'est ce qui justifie notre présence ici parce que on a autre chose à faire ici un sportif modèle qui est dans la lutte particulièrement dans le corps arbitral wëlbatiku lamb jeex mu ni day organiser tournoi pour que nit ñi bokk ndey bokk baay moom ñoom Modou Dia kii ñoom ambulance ak soq loolu c'est à saluer loolu c'est à saluer donc yu mel noonu dañ koy war a jàppale soutenir ko parce que loolu la lamb soxla on n'est pas des ennemis on n'est pas des trucs mais li am solo mooy ànd bokk ndey ànd bokk baay loolu moo justifié suñu présence di ko ñaanal yàlla dolli ko jàmm gën a yàggal taxawaayam lii muy def mu gën ko mën parce que nag lii vraiment ku dul ndaanaan ku dul jàmbaar du ko mën donc loolu moo justifié suñu présence ici donc di leen gërëm yéen itam sant leen parce que mënoon ngeen am leneen def mais teewul yéen a ngi fi toog ñu ànd bokk ndey xam nga foo ree après dem ñibbi moo jami chaque matin maag moom ñooy lekkandoo géeju parcelle yaa ngi rek boor yi Yoff bi noonu di entraîné loo moom ay groupe mais loolu foog nga doon sportif pour nga di ko def en tout cas ñu leen di gërëm di la sant di la jàppale di la wàlli la ni bis bu nekk ñu ngi sa wet boo ñu soxlaa tuddoon nañu suñu ay bul moo les disponible pour vous ak seen vision donc comme li nga ko waxee ma daal di jàpp ci tirage bi rek dëgg voilà donc ñaar yi muy génne ñooy football préliminaire fekk si 7 yi ñu def direct quart de finale voilà équipe yi qualifié yëpp a ngi fi yëmbal la yëmbal mooy football préliminaire yëmbal une 2 heures mu ngi noonu moo leen nekkal ki muy dajal moom ngay dajal Yoff yëmbal Yoff dañ koo xamoon de yëmbal ak Yoff ñooy football préliminaire ñoo fi jiitu léegi vainqueur u match boobu dinaa am ku mu dajal fii amoo beneen feuille ku dugal vainqueur u match yëmbal Yoff yëmbal Yoff ndaw man ay match boobu moo jëloon wax ci loolu yëmbal Yoff la de Modou Dia
ay ñoom waaye nee na ay nooy neex ngeen de. déggal Bulldozer nee na ay nooy neex ngeen. loolu wax de ba tirage bi génne ay nooy neex la. ah mais yàggal ko. ama jàngee ni am de. numéro 2 numéro rek lay def. moo noonu yëmbal Yoff Bulldozer yëmbal Yoff la de. waaw mais ñoom xam nañu bu baax a baax a baax. ñoom ñoo match nul. def nañ match amical barki ah ah c'est ngeen match amical. waaw def nañ match amical barki dem. ngeen dóor leen 3-1. mais match amical ak officiel est-ce que benn la. non benn nga rek parce que ñun équipe bi ñuy teg. moom la ñuy teg ñun tamit équipe bi ñuy teg moom la ñuy teg de. ah waaw ñun moom yaa ngi def na tournoi moom amul mbër bu ñu ci gagné ko. macha allah. ñun moom arbitre yi kese ñoo ci mës a gagné ko. ayca mi ngi noonu. ñu continuer tirage bi ah. donc quart de finale yaa ngi nii. voilà bon quart de finale premier quart de finale. kii reporter yi la. indi. ku ñu am baax na. daw ma kenn. adversaire reporter yi. première quart de finale reporter yi. dama dugalaat fay pour yéen. NGB. NGB ñaari tali. ñoom booy Dakar. NGB. li jënti wuñ leen ñun. ñoom booy Dakar. ñun ak ñoom booy Dakar la. ñoom booy Dakar. jàppal. am. waaw deuxième quart xool leen ma waa guddi bi waa guddi bi. xool leen deuxième quart de finale. deuxième quart de finale ba. mooy bu léegi bi. vainqueur yëmbal Yoff. waaw kii gagné ci match boobu. waaw. voilà yëmbal Yoff ki ku gagné. ki muy dajal moom lay génnee léegi. kii kay moom Rufisque la. ah ñoom doomu dangu. ñoom doomu dangu la. donc vainqueur yëmbal Yoff contre Rufisque. loolu leer na nañ. troisième quart de finale baa ngi nii. troisième quart de finale bi. mais yéen a ngi gën wala jàpp ngeen ko seen xel. Badou. Fallou teel na di sëñ Fallou. vainqueur promoteur Guédiawaye. vainqueur match bii. promoteur Guédiawaye. mooy daje ki war a génn nii. waaye quart de finale vainqueur bi. moom lay génnee nii. Bargny. ñoom Laye Ndiaye. ñoom Laye Ndiaye ku gagné fii Bargny lay am. Bargny lay am waaw waaw. waaw ñi ci léegi bi des voilà. ñaar ñi boy jaga doole kook sama doom la bàyyi. dégg dañu ni doomu promoteur jam ñaajo. jam ñaajo. jam ñaajo Grand Yoff lay doon. jam ñaajo jam ñaajo. jam ñaajo kon Grand Yoff moo des. jam ñaajo. Grand Yoff. Grand Yoff voilà merci président. am na solo moo noonu tirage baa ngi noonu. NCB. nañu liggéey am nañu liggéey. su ma dajanteel dinaa door ba dab. mais waxaguñu jour. ci kàttanu yàlla. waxaguñu jour. mais man ak NCB na MDG pare am nañu liggéey bu métti. ok. boo doo paas booy Dakar. NGB. NGB. ah. attaque gi fort na de. da ngaa tiit NGB. bon 9 points la ñu yónni. lan ku ñu am baax 9 points la ñu yónni. ah. 9 points. laa ilaaha illallah. NGB. waaw. Guédiawaye laa yemale équipe moo yor moo gën a baax si tournoi bi. ah. lépp lu jàpp dama lay defal incha allah. yaa wax lii. sama baa moo mën a gis. ku ñëw baax na. jeex na. ku ñëw baax. ku ñëw baax na. kon door fayu. seen koñ mais dégg nga li ma xanaa. nee na palmarès su Mbapat bokkul ci arène. yow xamoo suñu équipe bi. tegul seen équipe type nee na de. ñoo ngeen mën. ah. ñii nii ñun daa ku ci jàpp ñoo lu mën. ñu ci gën a baax. ah mais mooy reporter yi de. reporter nga yéen suñu noo neex ngeen. ah. suñu noo neex yéen ay noo neex ngeen. yéen Pikine ngeen doon matu yéen waa Pikine matuñu. ah waa Pikine indi 15 jours. waa Pikine dañoo mag. 15 jours lañ indi. ay daaw teg ay mbay la. yow kenn booy kenn ñëw. yow li jëntil moo jëm yi ba pare. mu jëm nee na palmarès su Mbapat bokkul ci arène déggoo li mu la wax. moo tax ma toog ne en tout cas seen équipe